ñu ngi leen nuyu di leen ziar xam nga di nuyu waa diaspora bi di nuyu waat ñëpp ñoo dikkaat ak yéen seen émission bii nii di jotaay sportif yi. luy wàllu tàggat yaram bi nga xam ne mooy di football kickboxing MMA lépp basket lépp tey nag ñu ñëw ak yéen aspect bii di football ñu ñëw fii Keur Massar seet si benn ndaanaan koo xam ni mu ngi yor ay boy di tàggat ay boy di jàngal ay boy yi nga xam ne moo di football ay baat balaa ñuy développé ñu koy bàyyi mu nuyoo coach su Diaw ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen nuyu bu baax a baax di rafetlu seen teewaay fii voilà di am contentement bu baax voilà parce que li yombul voilà parce que boo nekkee ci métier bi moom dañuy soxla yu mel nii voilà ñëw def ay déplacement di xool ci ñi nga xamante ni kat ñoo ngi yëngu ci sport voilà ñun nag académie lañ yor Athletic Espoir nekk fii ci Keur Massar zone de recasement voilà boo xoolee. Du se du tay rek voilà am ñu fi ñëw voilà kon ça veut dire que ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax. bëggoon nañ xam coach su Diaw nan la duggee ci li nga xam ne mooy métier coach bi ba xam dafa doonoon joueur ñëw jeg saa doon coach wala dafa ñëw rek doon coach. waaw boo xoolee tey jii mën naa ni jaar nañ ci footballantu voilà tey jii boo xoolee bi nekk xale dañoo nekk bëggoon football bi voilà commencé ci nekk di jouentu voilà bi ñu demee ba ci biir nag mu am loo xam ne daf ñu dugg mooy métier coaching voilà ñu ciy def depuis 2014 ba léegi ñu ci def ay jéego commencé di def ay démarches voilà di essayer di créer école football voilà di ci góorgóorlu bu baax ba yàlla andi ñu li tey voilà. mais kan moo la gën a inspiré kan moo la gën a inspiré lan moo la gën a yokk motivation pour nga gën a doon coach. waaw nekk na loo xamante ne tey jii dama ci sawar di ci wax parce que yaakaar naa Kër Massar fii moom voilà doon naa fi xool ay coach yu bëri voilà mais ku ci mel ni ay coach Diatta voilà ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon Kër Massar fii voilà di tàggat xale yi yor école football voilà ñu jàng ci ñoom lu bëri voilà mais ci métier football moom vraiment dama am sama benn grand frère bu ñuy wax El Hadj yaakaar naa tey jii su ma demee ba nekk coach yi dama tey jii dinaa ci sawar di wax ci moom voilà parce que moo tax ma bëgg football voilà moo tax ma bëgg football moo teel a def football sama bopp voilà ba ma dem ba am inspiration bi voilà am engagement wu am amour nekk entraîneur voilà. mais au delà de tout ça na bëggoon nañ xam centre Athletic Espoir nan lay doxee quoi. waaw fii moom nekk na ñun moom jàppale xale yi moo ñu tax a jóg voilà tey ji boo xoolee gis nga li fi jot a nekk ci ay xale parce que yow am nañ plus de 200 et quelques xale voilà am nañ catégorie yëpp am nañu U11 U9 ba U20 voilà kon tey ji yaakaar naa ni loolu ba U23 sax voilà parce que tey ji ni boo xoolee collaboration bi ak Espérance Kër Massar di koy compétiral petit catégorie yëpp voilà ba yaakaar am ba Kër Massar am ci ñun yaakaar ba tey ji ba jël senior bi voilà ak junior bi pare pour teg ko suñu loxo kon ça veut dire que loolu nekkul liggéey bu ndaw voilà am na lu ñu gis si ñun te ay xale yu ndaw lañ voilà bu demee ba jël loolu ñu teg ko suñu loxo ça veut dire que am na liggéey bu am solo buñ ciy dox. mais coach Diaw est-ce que mën nañoo wax performance yu Athletic Espoir di nekk di def. waaw tey jii moom nekkul leen lu dul liggéey voilà tey jii boo xoolee ñun métier bi bi ñu ci nekkee 2014 école football lañ débuté ci benn pokus bu ndaw boo xoolee tey ñëw ba fii ba tey Athletic Espoir loo koy dégg lu nekk lépp fii la ko amee ci terrain bi nii voilà tey jii amuñu synthétique parfois dañuy dem di Malika di fa entraîner voilà di dem ay Guédiawaye ak yeneen mais fépp fu ñu dem dañ fay dem andi fa andi fi ay résultats yu baax parce que boo xoolee tey ñu ngi génn di bokk ci ay compétitions yoo xam ne dañu fay fekk ay Daaru Salaam ay Bisport ay keneen ak keneen ay génération foot voilà di fa jëlee ay résultats yu baax mën naa ni génération foot depuis au début yaakaar naa dem nañu fa 3 fois te 3 fois yéen fa dem yëpp tey jii nii ay résultats yu positif lañ fa jëlee parce que dem nañ fa nii rek moom 1-1 dem nañ fa mu dóor ñu 1-0 dem nañ fa mu dóor ñu 2-1 kon tey jii yaakaar naa jóge fi dem ba génération foot tey jii amee fa résultat boobu noonu tey jii nekkul lu ndaw nga jóge fi dem ay jàmbaar la fois passée catégorie bi moo dem U17 bi tey ñoom ñoo nekk U19 ñoom ñoo dem jàmbaar dóor ko 4-0 voilà aller retour ñu nii 1-1 2-2 kon tey jii yaakaar naa ne loolu nekkul résultat boo xam te ne bu ndaw la voilà ñun nag suñu bët fi ñu ko teguñu ko fii maanaam dañ koy xool tey jii li nga xam ne génération foot am na ko li nga xam ne jàmbaar am na ko ñun ñu def ko fii Kër Massar parce que boo xoolee tey formation bi ñun boo xoolee petit catégorie bi ñu yor ba ci catégorie bu mag bi boo demee Kër Massar foo laajtee ñu wax la ko tey jii boo demee ci équipe nawetaan yi tey jii nii foo dem da nga fay gis élément Athletic Espoir équipe boo mënti dem da nga fay fekk élément Athletic Espoir muy cadet muy senior équipe boo dem Kër Massar da nga fay fekk élément Athletic Espoir loolu nag liggéey moom moo ñu ko maye voilà.
mais à part là de ça est-ce que Athletic Espoir mu ngi génne ay jeunes produits yoo xam ne ñu ngi dem di football yi championnat Sénégal wala ñu ngi génn di football yi yeneen championnat. waaw tey jii am na ñu bëri loolu tey jii dama lay limal rek quelque ki nga xamante ni moo di Mouhamed Diouf instant bi mu ngi stade de Mbour voilà fii la jógee moom muy joué stade de Mbour tey jii nga jël ku ci mel ni Adjouma Diallo moom mooy meilleur joueur championnat régional Dakar fii voilà nga jël ki nga xamante ni moom moo di Dame Diop moom mooy jël coupe du Sénégal en junior voilà tey jii mu nekk te mu ak ñeneen ak ñeneen am nañ ay joueurs yi nga xam ne ku ci mel ni Salam bi mu nekk nii voyagé na ak ñeneen ak ñeneen ay Kara voilà ay Kara voilà yaa ngi may fàttali tey jii ak ñeneen ak ñeneen boo limee fi nekk da ngay juum voilà boo limee da ngay juum ñoo bëri ñoom tamit loxo Athletic Espoir lañu génnee voilà dem mais est-ce que mën nga wax ak yan trophée ngeen jot a jël ak yooyu noonu. waaw tey jii nekk na loo xam te ni Kër Massar moom mën naa ni ren gii rek boo xoolee bépp catégorie bu fi nekk voilà 9 compétition lañ bokk waaw 9 compétition yëpp benn compétition lañ ci toogee demi-finale yi des yëpp dañuy finalu voilà perte nañ ci ñaar muy catégorie U13 bi voilà te loolu tey jii nii moom mooy li may wax te ñoo ngi war a jouer yeneen ñaari demi-finale yi nekk seen kanam voilà loolu nag moom liggéey moo leen ko may boo xoolee bépp compétition boo xam te ni bokk nañ ko fii ci au niveau communal commune bu département bu Kër Massar voilà Athletic Espoir mu ngi ciy def liggéey bu am solo ko bépp compétition bi mu bokk def na ci ay résultats yu baax macha allah. ba ci seen U13 bu ñu leen door final j'espère que Atlético bu Malika moo leen door. voilà loolu mu ngi nekk catégorie U16 voilà U16 voilà moom moo dem Atlético Malika moo ko door par série voilà. Diaw kon nañ nga wax ñu waxtaan tuuti si li nga xam ne moo di football Sénégal ak championnat Sénégal nu muy déroulé noo ko gisee. waaw loolu nag moom wax dëgg yàlla mooy loo xam ne dañ ci sawar a wax parce que boo xoolee championnat Sénégal pour l'instant par rapport ak bu njëkk ba mu ngi am évaluation bu baax a baax parce que tey jii nii ñu ngi ciy commencé dox ay jéego commencé di am ay équipe commencé di supporter ji te loolu championnat bi daaw ko am tey jii boo xoolee championnat bi da nga daan toog temps boo xam te ne doo xam championnat Sénégal kan moo ko jël tey jii am na ñu bëri jeunesse bu ñu bëri ñoom te boo laajoon tey jii 2015 kan moo jël championnat Sénégal du la ko wax te tey jii ñoom ñëpp ñoo ngi Sénégal fi lañ dëkk te boo leen laajoon ki jël championnat Espagne da la koy wax boo leen laajoon ki jël keneen ak keneen da la koy wax kon tey jii bu ñu demee ba jeunesse bi concentré wu commencé xam championnat bi niveau bi mu nekk commencé am équipe ñii di supporter Jaraaf ñii di supporter AS Pikine ñii di supporter keneen ak keneen kon ça veut dire que championnat bi mu ngi évoluer bu baax a baax mais ñun ci benn côté rek la ñuy wax moom moo di tey jii nii bëri nañ ay jeunes yoo xam te ni ñoom seen rêve mooy tekk ci football bi te tey jii suñu championnat bi war nañ mën a génne salaire yoo xamante ni tey jii nii booy dinañ sawar pour toog fi pour jouer ci championnat bi pour jëmmal championnat bi voilà tey jii man lépp lu may jooy rek man loolu def ci bokk parce que tey jii nii boo xoolee booy bëri nanguñu fi toog di jouer ci championnat bi ñëpp dañuy rêver dem tukki Europe c'est rare mais est-ce que tamit minimiser wuñ championnat bi comme par exemple ñu ko tëkkale ay championnat Côte d'Ivoire Canal Plus sax a jënd ñëpp di ko teg di ko xam nga ñu koy diffuser en direct par rapport ak championnat Sénégal duñu xam sa match yi journée yi kan ak kan la ak yooyu noonu ak violence bi tamit surtout loolu. waaw tey jii dafa nekk loo xam te ni tey jii lu am solo la parce que loolu lépp boo xoolee ci loxo état bi la nekk parce que Sénégal ay sportif ñoo fi dëkk voilà ay sportif ñoo fi dëkk te ku ci nekk da nga bëgg football voilà tey jii boo xoolee championnat Sénégal tey jii nii da ngay gis ay match yoo xam te ni derby yi ñu ciy wax sax dañ koy jouer ci fair play ñu pare après dem akolaatante dañ ciy gis ay Pikine Guédiawaye du am benn coow mais tey jii bépp coow bu ci am ñi nekk ci kaw ñoom ñoo koy créer tey jii man coow yi ma gis yëpp ñi nekk ci kaw ñoom ñoo koy créer parce que am na yu bëri yoo xam te ne tey jii bu ñu ko dindi woon ci championnat bi kon yëpp du am gis naa ci ñu ciy def ay jéego nag di génne yu bëri comme ay ça veut dire affaire mystique beeg yooyu noonu tey jii loolu bokk ci suñu championnat pour mu neex faaw ñu jël yooyu yëpp teg ko ci suuf jouer que le meilleur gagne voilà beneen bi si topp mooy may wax ci benn côté mooy ñu jàppale école football yi ñu jàppale centre de formation yi parce que foofu mooy base bi tey jii lépp lu ñu am bu ñu ko defoon ci formation centre de formation yi te bañ a basé wu ci génération foot bañ a basé wu ci jàmbaar ñooñu ñëpp formé wuñu xale yi xale yi fii lañ jógee ci terrain vague yi lañ jógee xale yi ci école football yi lañ jógee tey jii nii ñooñu ñoo def ay sacrifice yu bëri pour tey jii nii génération foot taxaw tey jii pour jàmbaar taxaw parce que tey jii ñun ñoom ñooy ñëw fii fekk suñu meilleurs joueurs ñu jël leen yóbbu leen foofu noonu demaat ci beneen école football fekk les meilleurs joueurs ñu jël leen yóbbu leen foofu noonu tey jii dajale leen nag di def ci ñoom tuuti après jël leen joxe leen voilà kon tey jii ni ñuy jàppale ñooñu war nañu ko mën a gëstu ñu nit ñu jàppale ñu voilà. mais ko su Diaw tamit est-ce que jotul tamit ñu gën a médiatiser li nga xam ne moo di championnat Sénégal di ko diffuser en direct comme par exemple ay ñoom TFM yoo ñu koy gën a diffuser en direct pour gars yi gën ko mën a gis. loolu tey jii dafa dépendre ci fi mu nekk nii sponsor yi nga xamante ne ñoom ñoo war a ñëw wuy si championnat bi voilà di jël seen xaalis investir ci championnat bi voilà jàppale équipe yi jàppale club yi parce que tey jii du président wu club rek tey jii nii donte ñu ngi def ay effort mais tey jii du ñooñu kese ñoom ñoo war a mën a
jël club bi yóbbu ko ci benn niveau bi ba mu jaral yenn télé yi ñëw jaral leen ñu jël championnat bi di ko teg en direct parce que yaa ngi gis gars yi fi mu nekk nii ñu ngi commencé di topp ci site internet yi voilà di fa seetaan match yi man tey jii match championnat Sénégal yi mën naa ne match yi ma ci raw bëriwul parce que damay toog di ko seetaan même su ma demul sax damay toog di seetaan match championnat Sénégal yi te yaakaar naa tey jii loolu moo ci dimbali mais li ñuy ñaan moom ñëpp ko soxla mooy tey jii ñu koy teg ci suñu télé yi voilà RTS war na mën a teg championnat Sénégal voilà en direct ñëpp di ko seetaan surtout yenn match yi bu mënul teg yëpp na ma teg match choc yi voilà parce que tey jii boo fépp foo dem ci àdduna championnat yi bu demee ba ñëpp di ko seetaan ça veut dire que télé yi ñu ngi ciy def liggéey bu am solo tey jii ñun suñu championnat war nañ mën a toog ba Europe ñu jàpp RTS di ko seetaan wala ñu jàpp seen Sénégal yi di ko seetaan te tey jii nii pour ñu seetaan ko ñoom faaw ñu defaat ay démarches ci topp ci internet beeg yoon di ko seetaan voilà RTS 2 daal laa gis moom mu ngi ci def ay jéego moom voilà parfois ma ko fa seetaan mais coach Diaw bëggoon nañ xam luy sa xalaat si li nga xam ne moo di CAN bi di ñëw ak Aliou Cissé ban liste la war a def war a andiwaat wala lu sa xalaat. waaw tey jii moom foofu moom yaakaar naa ni Aline ku ne xam na ko voilà ku ne xam na ni kat vraiment amuñu lenn lu mu ñu deseel voilà donte liñ doon Sénégal yi bëri dañ koy critiquer voilà mais man damay ànd ak moom parfois voilà tey jii man li ma koy ñaan rek ci CAN bi voilà ñu jéem ñu dimbali voilà renforcer équipe bi voilà par rapport ak mu basé wu ci li fi nekkoon parce que équipe bi changé na xale yi ñëwaat nañ ci beneen niveau tey jii nii boo xoolee am nay boy yu bëri yoo xam ne ñoo ngi feeñ. mais est-ce que nekkul si ay soo am dañ koy critiquer quand même. waaw tey jii critique bi yëpp presque ci côté boobu noonu la parce que day am boy yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen di bàyyi ci àll bi te tey jii waroon nañu mën a jël national de Sénégal ndax dañoo xaar Sénégal ba sonn. par exemple ay ñoom Assane Diao. voilà gis nga ñooñu ñëpp Sénégal fi mu nekk nii ñooñu Sénégal da leen soxla ñooñu ñëpp Sénégal da leen soxla te tey jii nii waroon na mën a def même bu dee da leen di sélectionné benn yoon sax ñu ñëw jël sol maillot bi voilà après nga ñu xaar après nga continuer li nga doon def. pour sécuriser leen quoi pour sécuriser leen. voilà mais tey jii doo leen bàyyi bañ obligé dem jël beneen nationalité après tey jii nga perte ko parce que bëri na ci am na ay cas yu bëri yoo xam te ne loolu moo tax mu dal ñu am na joueurs yu bëri yoo xam te ne loolu moo tax mu dal ñu parce que ay Sofiane Diop yëpp dañoo waroon jouer fii pour Sénégal voilà boo gisee tey ñu perte leen loolu moo tax. ay ñoom Andy Diouf quoi ay ñoom Amdi Diouf voilà tey jii nag beneen bis topp moom moo di man li ma koy ñaan moom moo di tey jii am nañ ay boy yoo xam te ni tey jii war na leen a mën a woo ci CAN bi parce que def nañ ay performance yu tax ñu war leen a woo ci CAN bi comme ay Amara Diouf parce que tey jii boo demee Espagne dañuy jël xale yi Lamine Yamal 17 ans la am ñu teel ko jox responsabilité convoqué ko ci équipe bi mu jël responsabilité di koy bàyyi mu jouer titulaire parfois ñu andi ko deuxième mi-temps parce que lan pour mu teel a découvrir xam compétition tey jii loolu dina ko dimbali ba tey jii Sadio Mané li ko dese bëriwul mu mën a jël relève bi voilà mu nekk suñu Sadio Mané parce que mën na nekk ay Lamine Camara comme tey jii ni mu leen di woowee ñu war a nekk futur Idrissa Gana Gueye ak ñeneen. mais est-ce que nekkul tamit dafa waral li nga xam ne moo di CAN bi jot ñu xaarloo yenn mag yi pour mën a woo booy comme par exemple boo xoolee li nga xam ne moo di Angleterre dina woo booy mu bëri comme par exemple ay ñoom Rico Lewis xam nga ñu nekk au top lay woo mais par exemple fii bu ñu xoolee li nga xam ne moo di Aliou Cissé moom du woo xam nga booy yi xam ne ñoo nekk au top ay mag lay woo ñoo xam ne ñoo fi nekkoon début moom daanaka suñu xoolee daal mooy kóllëre daal la gën a fësal quoi que performance. waaw milieu football moom amul coloré parce que football moo tëddee noonu da ngay yor nekk xale bi da ngay gis ko club yu bëri dañuy former seen joueur depuis âge ba ci benn niveau bi tey jii nii beneen club ñoo def ci xaalis mu dem yoonam voilà gis nañ ko ci football kon tey jii nii milieu football amul coloré tey jii da ngay xool li nga xam ne tey jii moom moo lay gagneel say match tey da ngay xool li nga xam ne tey jii nii moom moo lay mën a apporter dara tey jii nga convoqué ko yóbbu ko peut-être nag man maa ngi gis benn affaire peut-être moom ci loolu lay basé wu mooy esprit d'équipe bi mu xës ba am même groupe bi depuis 4 ans 5 ans 6 ans muy travailler équipe groupe boobu noonu j'espère que ni moom la bëggul mu tas moo tax muy génne par benn dugal par benn voilà bu dee loolu tamit c'est normal parce que dañ ko koy nangul mais ñun li ñu koy ñaan moom moo di man li ma mën a nangu moom moo di booy yi nga xam te ne mu ngi leen di bàyyi ñuy dem di jëli benn nationalité te ñu war a mën a ñëw rejoindre équipe bi xam ni d'ici 2 ans 3 ans ñoom mag ñëpp dañuy jeexal te da ngay soxlawaat ay xale yi nga soxla noonu tey jii boo leen perte après pour nga amaat leen day métti voilà. mais est-ce que mën nga ñëw si del quelques jours yoo xam ne yow bëgg nga leen gis si lycée Aliou Cissé si CAN bii di ñëw. waaw bi ci njëkk mooy Amara Diouf vraiment su ma soñoon moom dañ koy convoqué ci équipe A bi quoi voilà ak booy kii nu mu tuddati sax Soumaré te mu nekk Séville la nekk pour l'instant voilà ñaar ñooñu moom wax dëgg yàlla moom su ma soñoon da leen di convoqué ci équipe bi quoi voilà. ak le jeune défenseur catalan bëggoo kaa gis ngeen ne mooy Mikayil Ngor Faye. waaw Mikayil Ngor mais xam nga rek pour l'instant nii moom boo xoolee Sénégal boo génnee
Kalidou Koulibaly da ngay am Abdou Diallo da ngay am kële nu mu tudd sax l'autre là kële Moussa Niakhaté Moussa Niakhaté voilà nga amaat Niakhaté Ndiaye Niakhaté ci Ndiaye digg bi voilà kon tey jii ça veut dire que soxlaatoo défenseur Abdoulaye Seck Abdoulaye Seck voilà ça veut dire que soxlawaatoo défenseur boo xam te ni mooy loolu mais comme que sénégalais la te ñu ngi koy xaar voilà d'ici CAN bi bu jeexee war nañ leen war a mën a woo convoqué leen ci équipe bi ñu ñëw jouer ay match voilà bu ko defee ñu sol maillot bi voilà. bëggoon nañ xam comme jeunes yi di soog a débuter si football yan message ngeen jox pour ñu gën a mën a concentré wu si seen avenir gën a concentré wu si seen li nga xam ne moo di football bi. waaw toujours mooy li ma dëkk di leen ko wax rek parce que tey jii milieu football bi mënoo cee nekk tey jii te amoo hygiène de vie bu baax te tey jii amoo patience te tey jii gëmoo sa bopp parce que daf ci bëri ay boo xoolee Sénégal fi ne dafa bëri ñoo xam te ne dañoo bëgg a tekk ci football bi te ñoom ñëpp tey jii boo woote woon test tey 90 000 tests boo ko convoqué woon boo ko organisé woon chaque jour da nga fay gis plus de 50 personnes te ñoom ñëpp ay jeunes la ñoom tamit ci football bi lañu yaakaar tey jii nag bu la ci yàlla mayee tuuti nga am tuuti talent bi concentré wul ci sa liggéey nga gëm li ngay gëm te maytu bruit bu bëri bi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi surtout Sénégal fi ñu nekk voilà parce que tey jii nii milieu football boo ci nekkee dafa laaj récupération bu doy dafa laaj entraînement bu doy voilà dafa laaj tey jii li nga xam ne mooy mental bu fort tey jii sa kër rek tey jii nii boo fa boo leen toppee rek yaakaar naa ni tey jii nii boo fa nekkee coono yi nga fay dund rek tey jii dina la permettre nga bàyyi football bi te yàlla bëri na ñoo xam te ne yàlla may na leen fii talent bi te toujours loolu laa dëkk di leen ko wax nee naa métier football dafa nekk loo xam te ne boo amul patience dëgg boo nekkul góor dëgg pour nga atteindre sa objectif day metti voilà parce que tey jii da ngay nekk ak sa parent yow tey jii nga ñëw di ko wax ak football dana naan waaye dugal fii wala mun la def football bi nga topp amul lu benn njëriñ te tey jii doonte boo tekkee ci football tey ñoom ñoo leen di ko wax naa la kat sama doom ji wax dëgg yàlla xamoon naa dina tekk lii parce que bëggoon na ko def na ci sacrifice bu nekk voilà te tey jii moo tax étude bi quoi voilà étude bi ñun nag boo xoolee fii boo xoolee yaa ngi gis même seen loisir c'est loolu moo ci nekk voilà ñun sport étude la ñu doxee tey jii képp koo xam te ne yaa ngi ci centre bi da ngay respecté ñaar yëpp dañuy andil moyenne bu baax dañuy andi résultat positif fii voilà toujours ñoom la ñuy liggéey ak ñoom boo xoolee suñu logement yi ña fa nekk ñëpp sport étude la ñuy def duñ fa jël koo xam te ne tey jii dafa concentré ci football bi kese voilà am na ay changement nag yu ñu ci def voilà pour ñi nga xamante ne tey jii parce que boo amee benn âge bi tey jii nii mën na la permettre sa jàng permettre la tey jii nii nga boole jàng bi ak football bi voilà tey jii da ngay obligé concentré wu ci benn bi voilà te bëri nañ ci ay cas yooyu noonu moo tax parfois ñu def beneen changement boo xam te ni mais ñi nga xam te ne ñoom ñoo fi logé pour l'instant nii moom ñëpp sport étude la ñuy def quoi. mais coach looy tëjee. waaw di nuyuwaat bu baax a baax di leen vraiment di rafetlu seen teewaay fii voilà parce que mooy li ma wax rek lii dañ koy soxla ñun parce que tey jii ñun fi ñu nekk dafa làqu te tey jii ñun boo fépp boo dem fi mu nekk nii ci Sénégal boo laajte boo waxee waxu Athletic Espoir dañuy ñun la voilà kooku xam nañ ko voilà même tey jii nii fu nekk la nit ñëw di entraîner fii am na ñoo xam ne dañuy jógee ba Thiès am na dañuy jógee ba Mbour ñëw loger leen fii voilà di entraîner ak ñoom ça veut dire que confiance boobu ñu am ci ñun bu nekkuloon liggéey bi ñuy liggéey ça veut dire que loolu lépp du am voilà boo gisee nag loolu lépp am xamal ni ñun war nañ xam ni kat li ñu am yombul parce que bëri na ñoom te ni bëgg nañ ko te amuñu ko voilà ñun yoruñu synthétique boo xam te ni terrain synthétique boo xam te ni yoruñu logement yoo xam te ne tey jii nii mais alhamdulilah quoi voilà alhamdulilah la ñu mën a wax ci loolu di nuyu président bu baax nag parce que mu ci liggéey bu am solo vraiment di nuyu Sidia vraiment mooy directeur sportif bi voilà moom mu ngi ci liggéey def liggéey bu am solo vraiment voilà tey jii boo xoolee moom moo géré senior bi voilà moom moo géré lépp senior bi vraiment voilà li may réclamer waat rek moom moo di niñ Kër Massar nu ñu mën a dimbalee ci stade loolu fu ñu toog dañ koy wax nu ñu mën a dimbalee ci stade ci terrain boo xam ne tey jii terrain synthétique lay doon voilà ba ñu am fa place pour entraîner parce que tey jii kuy liggéey ba am importance bii nii ci Kër Massar tey jii nii di boo xoolee senior bi ren senior bi club bi ci boppam li ñu ko servi ci ay jours mën na 8 wala 9 joueurs yoo xam te ne yëpp fii lañ jógee dem rejoindre senior bi te daaw ñoo ngi woon ci junior bi meilleur joueur yu championnat régional meilleur buteur bi daaw fii la nekkoon tey jii nii te junior la voilà ren boo gisee ñoom ñëpp ñu jël leen monté parce que bëgg nañ club bi dépassé fii dem fi ay Guédiawaye nekk fii ay AS Pikine nekk parce que ñun suñu objectif loolu la moo tax lépp lu ñu mën dañ koy def voilà moo tax ñu jër suñu joueur yëpp monté leen ñu dem jouer ci senior bi kon tey ji soxla nañu stade boo xam te ni dinañ ci mën a entraîner dinañ ci mën a jouer suñu match ñu gën a am repère gën a am maîtrise ci seen tig bi voilà résultat bu ñu bëgg bu boobaa ñu andi leen ko voilà loolu daal laay tàggatoo quoi. voilà mbokk internet yi déglu nañ coach Diaw lu mu wax na wax ji am solo gis nga fii nii bu ñu nekk fii ñoom Kër Massar soxla nañ benn terrain bi nga xam ne mooy di benn terrain boo xam ne
terrain synthétique la terrain bu nga xam ne mu ngi mën a entraîner comme par exemple terrain central bu Kër Massar mu ne war nañ faa mën a def benn synthétique boo xam ne xale yi nañ ci mën a jouer xale yi dinañ ci mën a entraîner pour gën a développer si la nga xam ne moo di wàllum football loolu nag dañ ci woo xam nga autorités yi nekk Kër Massar pour ñu gën a jàppale ndaw yi gën a jàppale football bi balaa ñu tëj nag ñu laaj quelques questions ak directeur sportif centre directeur sportif Athlétique Espoir baa ngi nii comme sànq lu ñu laajoon coach Diaw la ngay laaj directeur noo gisee Athlétique Espoir nu muy doxee quoi. waaw ginnaaw ba ñu nuyoo mbokk internet yi quoi di leen nuyu bu baax a baax di wax ne peut-être question bi nga ma laaj peut-être tontu ci dina xaw a jafe waaye du jafe ci man parce que nekk na foo xam ne fu mu miin laa donc peut-être li may ñëw des fois du bari mais boobu ba tey bañ ciy duggee 2 ans 3 ans ci ginnaaw ba tey luñ ci gis mooy tànku kanam la jëm tànku kanam rek la jël donc booy ñu ngi ñëw comme ni ñu war a ñëwee donc ñu ngi entraîner sérieusement comme ni ñu war a defee donc ñu ngi gis ne peut-être aussi ñu ngi évoluer ci benn domaine boo xam ne dafa xaw a métti surtout ñu nekk ci secteur boo xam ne c'est un peu difficile muy Kër Massar donc dafay xaw a dese jàppale ñëpp xam nañ ne ñun dañoo xaw a rukke maa ngi koy wax sànq rek benn coach su ma ne ko peut-être suñu rukke moo ñu xaw a sonal mais fii li fi nekk ci talent peut-être dinañ am temps wu génnee ko mais yàlla baax na donc ñu ngi ciy liggéey ak partenaire ak ñi nga xam ne moom lañ ci war a liggéeyal donc dinañ jéem a xam nan la ñuy évaluer par rapport ak bañ ko commencé ak léegi nan fan lañ ci toll daal loolu daal lañ ci gis daal boobu ba tey ñu ngi ci góorgóorlu di nekk si aussi. mais directeur bëggoon nañu xam yan autorité ngeen woo pour ñu gën leen mën a jàppale si li nga xam ni moo di wàllum terrain wala wàllum logement wala wàllum luy gën a doxal école centre bi quoi. waaw comme ni nga ko waxee rek peut-être ñun aussi ñu ngi lancé appel autorités yi nga xam ne ñu ngi ci fii déjà dem nañu taxawal benn logement peut-être internat boo xam ne ñu ngi ci yor ay xale te ku yor ay xale wax ne di nga leen dundal di nga leen jox ñu naan di nga leen toppatoo te war nañ entraîner war nañ faju donc mu nekk domaine boo xam ne aussi ñun ñu ngi ciy def suñu wàll waaye nag suñ sañoon muy président conseil départemental muy maire muy père Aldo mi nga xam ne terrain la ñuy entraîner muy képp ku nga xam ne autorité nga biir Kër Massar nga ñëw jàppale Athlétique Espoir xam ne ay say doom say rakk ñoo fi nekk di daan say doole pour dimbali xale yi pour ëllëg ñu mën a gis seen bopp ci wàllu football te tamit infrastructure yi dafa xaw a manqué Kër Massar parce que soo xoolee Kër Massar nekk na zone boo xam ne li muy rëy amul benn stade bu fi nit mën a pratiquer sport bu normal ci suuf si la ñuy entraîner dem compétir ci synthétique dafay xaw a difficile conditions yu métti di lancer aussi maire bi su mu nee jàpp ci stade bi mu jàpp si parce que tamit li nga xam ne la jeunesse bi soxla na ko pour man quoi bokk na ci luy yokk footballu Sénégal donc loolu daal lañ ñaan autorités yi ñu ñëw jàpp si parce que tamit boo gisee ndaw mu nekk ci commune di def benn jéego xale yi mënoon nañ dem di defi leneen mais suñ leen di canaliser fii rek pour bëgg ñu def activité bi nga xam ne moom lañ désiré ñoom te football comme lañ désiré à travers ñun xam-xam bi ñu yàlla dénk ñu jéem ko di ko exploiter pour def ko fi donc mënuñu leneen lu dul ñaan leen ñu ñëw jàpp si parce que suñ ci jàppee jàpp nañ seen rak suñ ci jàppalewul aussi bàyyi nañ seen rak ñu tumuraan donc loolu daal lañ leen di lancer vraiment. comme ni ko directeur sportif waxee xam nga ñoom ñu ngi fii nii fu ñu nekk dafa xaw a rukke soxla nañ jàppale tamit ak stade normalement stade synthétique bu ñu war a entraîner xam nga nekk fii nii di entraîner suuf bëgg a dem compétir si synthétique bi dina métti trop. voilà mbokk internet yi tey lii leen andiloon tey seen émission bi di jotaay sportif yi ñoo ko déggoondoo ni ko coach Diaw waxee ak président sportif yi Athlétique Espoir dafa nekk benn centre boo xam ne mu ngi fii Kër Massar nekk fii di jàppale ndaw yi di génne ay jeunes prodiges xam nga di jàppale ndaw yi nekk fii nii Kër Massar pour bëgg wàllum football ñu ngi lancé appel ak par rapport ak autorités yi nekk fii Kër Massar pour ñu mun leen jàppale si wàllum logement xam nga si wàllum lépp ndax fii nii boo fi nekkee bëgg a entraîner suuf si bëgg a compétir si synthétique bi dafa metti te ñoom ñu ngi fii nii di génne ay jeunes prodiges yoo xam ne ñu ngi joué fii championnat Sénégal xam nga di joué ay championnat Maroc di joué fu ne waaw voilà mag internet yi ñu ngi leen wax ngeen abonné partager like vidéo yi xam nga di gën a yokk doole seen bi di wax ni tamit képp ku am baptême ay shooting mariage am lépp mun ngeen woote si numéro service commercial yi nekk suuf nañ si defee ay mbir yi xew jox dig daje leen daan naan si beneen gox si émission bi di jotaay sportif